asalaamaaleykum wa rahmatullah ñu ngi nuyu ñëpp di ñaanal ñëpp jàmm di des ak yéen seen bi ñuy wax xayrul wara tv ñi ngi woon ci téere bii di nuurul yaqiin di jàngale ci jaar-jaaru seydina muhammad alayhi salaam. leçon tey bi ñu war a jàng nag mooy li ñuy wax rujuu muhaajiril xabasati mooy ñi gàddaay dem Éthiopie keroog ba ñu ñibbi si madinatu munawara leçon bi loolu lay jàngale. bismillahi rahmani rahim. rujuu muhaajiril xabasa wa xiina rujuu il muslimina keroog ba nga xam ne jullit wàññeeku nañ min xaybar jóge xaybar fekk gañe nañ waa xaybar yëpp yahud yooyu. xadima la ñibbi seen ak min al xabasa jóge Éthiopie. jaafar ibnu abi talib mi jiite woon délégation bi demoon Éthiopie te yàgg fa lool. wa maahu ànd ak moom al ashari yoone ngir ashari ñuy wax al ashari yoone mooy ñen abu muusa bu siw al ashari boobu. abu muusa al ashari wa xaw mu ak nitam yëpp baada an aqaamo ginnaaw ba ñu saxee fii haa ci Éthiopie nahwan min asr sinin lu tolloog 10 ans. amini na ñu nekk ñu am sécurité ci Éthiopie ma indi ñu nekk ñu dal xel kenn daaw leen tooñ amuñ foon benn jafe-jafe. wa farix daal di kontaan lool moom alayhi salaam bi maqdamihim seen ñibbisi farahan aziman kontaan di bu foor sax bu mag ndeysaan. wa ataamu daal di jox lil asariina waa asari yooyu noonu min ghanaimil xusooni ci dégg ci màng gi nangu woon ci palais yahud yooyu almaftuh yi nga xam ne fexe nañ ba ubbi ko. sulhan da nga ndeysaan pour dégg na pour arrangement defar seeni mbir ñu am dégg ñoom ñëpp ñu am dégg départ ndeysaan kenn ku ne am capital. wa kaana nekkoon na maa jaafara ummu habibata ki ñu wax ummu habibata bintu abi sufyaan la woon doomu abu sufyaan ummul mu'minin di yaayu julit parce que yonent bi alayhi salaam moom lañ ko may mu nekk soxnaam. wa qadima ñibbisi na fii hada al waqti ci temps bi ala nabi ci yonent bi alayhi salaam ad dawsiyoona waa giir daws. ñoom ñooy ñan ixwaanu abi hurayrata radiallahu anhu ñoom ñooy mbokki abi hurayrata wa moom maahum mu ànd ak ñoom ñu ñëw fa aataahum daal di leen di jox aydan moom rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam ca màgg ga jox leen ca lu bari ndeysaan. fathu fadak léegi nag ñu ubbi dëkk bu ñu wax fadak. wa baada tamaamil fathi ginnaaw ba nga xamee ne ubbi xaybar yëpp pare na arsala daal di yónni moom alayhi salaam man yetlu mu ñoo xam ne dañuy demandé min yahudi fadak ci yahudi nekkoon fadak al inqiyaada ne leen nañ ñëw amatu wa taati ñu nangoo topp tuub gaaw. fa saalahoo ñoom nag dañoo arrangé ak yonent bi rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam ci lan nangu ñoo tuub di waaye dañoo arrangé ala an yaqina pour lan ne yonent bi aar dimaahum seeni deret ñu bañ leen a rey. weetar ko ñu bàyyi al amwaale seeni alal ñu bàyyi seeni alal ñoom. wa kaana nekkoon na dégg nga wa kaan ñoom seen alal ñoom nanga nañ ko bàyyi te yonent bi bañ leen a rey. wa kaana nekkoon na ardu fadak boobu hazihi suuf si li rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam yonent bi boo ko jël xaasatan moom kese pour moom la spécial yunfiq minha ci la doon dundal ala nafsihi boppam. wa yaulu minha mu daan ci dégg ne na dundal sagira bani hasim ñi nga xam ñoo ay ndaw ci banu hasim yëpp. wa yuzawija minha dégg ne ci alal ji ci la daan jël dégg daal ci maye ayimahum seen jigéen ku ma ñimata sëyi dégg na mu takkal leen dafa oote leen ci can ak yëpp ak ay waaj ak yëpp ndeysaan. aywa sulhus tayma beneen arrangement ngi nii ci côté dëkk bu ñuy wax tayma wala ma balax ba nga xam ne àgg na yahuda tayma ci yahuda tayma xabaar ñëw na ci ñoom maa faaluhu li nga xam def na ko almuslimin jullit yi bi yahuda xaybar ci yahud yi nekkoon xaybar xeex ak ñoom gañi leen nangu seen pali yëpp. saaluhoo lañ ñëw na ñoom dañuy arrangé ala daf'il jizya ñu ne dañuy joxe impôt wa mag ñu bàyyi la ñu toog fii bilaadihim seen réew amini nañu am sécurité mun ma indi nañ seen xel dal ci loolu lañ mujj d'accord. fathu waadil xuraa gis nga hay jullit ndeysaan ñu ngi ubbi réew yi rek di dem di ubbi réew yi rek dëkk bu ñuy wax waadil xuraa su ma daa topp daal di woo moom alayhi salaam yahuda waadil xuraa yahudi nekkoon waadil xuraa ilal istislam ne leen nañ jébulu fa aba ñu lànk wa qaataloo ñu ne dañuy xeex fa qaatalahum xeex ak ñoom almusliman jullit yi wa asaaboo minhum ñu gañe leen daal di jàpp ci ñoom ahada asar rajulan fukki ponkal ak benn.
wa xanimoo ñu minhum ñu nangu alal ji ñu yoroon lépp maxaanima kasiratan mangu gu bëree bëri xam ma saxa daal ko seddal juróomi xaaj moom alayhi salaam wa tarak mu bàyyi al arda suufu waa waadil xuraa fii aydi ahliha ci loxoy seeni boroom léegi yasraxonaha ñooy bay bi sadri ma yuxrijuuna minha buñ bayee xaaj ko ci digg ba jox julli di genn wàll gi jël genn wàll gi wa kazalika naka noonu sana ala def bi ardi xaybar même suufu xaybar da ko bàyyi ak seeni boroom ña doon bay buñ bayee xaaj jël genn wàll gi jox julli di genn wàll gi wa ka nekkoon yursul daan yónni ilhim ci ñoom abdullahi ibnu rawahata moo daan dem bu demee li taqdir samari pour calculer meññeent mi nan la toll ñu xaaj ko ci digg bi wa kaane nekkoon taqdiru hoog ni mu ko doon calculer sadidan alayhim nekk lu metti ci ñoom nag seen xol yi dagg waaye gis nga fa araado am bés nag ñu bëgg nag an yar soohu ñu ger ko fa qaal lahum leen yaa aada allahi yaa aada allah yeen nooni yàlla yi aha tooxtu ni da ngeen may jox asoxta ger wallahi laqad jiitukum dikk naa ci yéen nii min indi ahabbi naasi ilayya maa ngi bàyyi ko ci ki nga xam ne moo ma gënal ci nit ñi moom muy muhammad alayhi salaam wala antum yéen ñii waay xaybar abgadu ilayya min al qiradati yéen laa gën a bañ ci ay golo wal xanaazir ak mbaam xoox wala yaxmilu leen du ma yóbbe nag boo di iyaakum bañ gi ma leen bañ wa hubbi iyaa ak cofeel gi ma sopp ma sayidna muhammad ala an la aadila ba tax du ma maandu dama koy dagg ci digg bi rek haza li lépp wa bi inqiyaadi jamii al yahud ginnaaw bi nga xam ne mboolem yahud yi nangu nañ omatu nag al mujaawirina lil madinati ñi nga xam ñoo dëkkoon ci côté madina irtaaxala door a amee jàmm nag al muslimuna juliti seen xel dal min sarri aduwin ci ayu noon yoo xam ni kaana nekkoon nañ yetarabasu bihim daan xaar ci ñoom addawaa ir naan nañ toog rek seen bés dina ñëw waaye ñoom la seen bés ñëw de mahma kaana ak nu mënoon ti nekke baynal fariqayni diggante ñaari kuréel yi minal uhudi ci ay accord yu ñu signé ay kóllëre wala mawaasiix ak ay dénga kóllëre ñu fasante musuñ leen a wóolu ñoom yahudi parce que yahud day wor a daal di dellu nag ñibbi si almusliman julli ni nag ñu daal di mujj nag mu ay dina ñu am ndam di dégg ñu yàlla jox doole zafira nañu am ndam ci mboolem yahudi nekkoon madina parce que yonent bi alayhi salaam bi mu dem madina fekk na fa ay giir yahud waa banoo nadir banoo xaynuqaa dégg nga banoo xuraysata banoo xaarisata ak yahudu xaybar ak waa fadak yëpp waaye ñëpp jullit gañe nañ leen nangu seen dëkk yi léegi nag ginnaaw loolu bi passé islaamu xaalid ibn walid ci lay toor a tuub nag wa rafi ak xaritam ba mu naan àndal wa aqaba daal di topp nag haadihi al xaswati ci jihaad bi wa hasal fatha ak ubbee gi al mubinu gu fës gi nangu dëkk yahud yëpp islaamu salaasatin dugg islam ñetti gaay nag ñuy dugg ci islam yoo xam ne taalama kaanat lahum yàgg nañoo am al yadlo tuulaa loxo bu kawe waxin la yàgg nañoo am moyen pour lan fii qiyaadatul jiyoosi ci diriger force armée yi li xarbul muslimin pour xeex contre jullit yi ñooy ñan waxum ñoom ku ñu wax Xaalid ibnul Walid moo taxoon ñu gañe jullit yi ci Uhud al Maxzumi yi bokk ci gër Maxzum gër Xurays ak Amr ibnul Aas as-Sahmi yi bokk ci gër Sahm ak Osman ibnu Talhata bokk ci gër Abdar al Abdariyu fa surra bihim kontaan fi ñoom lool moom sallallahu alayhi wa sallam suroran aziman kontaan na lool ngir tuub giñ tuub wa qaala mu daal di wax li Xaalid ibnu Walid ne yonent bi alayhi salaam ne ko alhamdulillahi alladi hadaaka maa ngi sant yàlla bi la gindi xat kuntu nekkoon naa araadi gis làkk ci yow aqlan xel rajotu boo xam ne yaakaaroon naa an laa yuslimaka xel moomu du la yóbbu illa xayran lu dul ci lu baax fa qaala bu ne ko yaa rasulallahi uddu allah li ñaanal ma yàlla an yaxfira mu jégal ma tilkal mawaatin opération yu garaaw yooyu nga xam ne alati kuntu nekkoon naa ashaduha doon ko fekke alayka contre la xoolal Uhud ak yeneen fa qaala alayhi salaam al islaamu islam kay yaqdu day dagg maa qablahu lépp lu ko jiitu woon boo xasee tuub yàlla jégal na la lépp loo defoon aywa sariyatun min as-saraya benn unité militaire benn na ngi ni bu yonent bi alayhi salaam yebal wa fi saabaan ci weeru lan baraxlu bala ko xabaar ñëw na ci alayhi salaam ñu ne ko ana jamaan am na benn mbooloo min hawazin ci gir hawazin bi torbat dëkk bu ñuy wax torba yusron dañoo feeñal al adawatu noonu gu ñu noonu lil muslimin jullit yi
fa arsala lahum mu yónnee ci ñoom Omar ibn Xataab fi salaasina rajulan ma ànd ak fanweeri ponkal fa saaroo ñu dem ilayhim ci ñoom wala ma balaxahum ba xam ne agsi na ci ñoom alxabaru xabaar ñu ne julit yaa ngi ñëw te farraxu ñu daw tasaaroo yëfar moo ñàkk jom fa lam yejit Omar fekkul bi haa ci dëkk ba Omar ahadan kenn faraja mu ñibbisi am na beneen sariyatu mina sara beneen unité militaire yonent bi yabaloon suma arsal topp mu yabal ko ñu wax Basir ibn Saadin al ansariya li qitaal bani Murra pour xeex ak banu Murra bi naahiyati Fadak ca côté Fadak fala maa war na ba mu agse bilaadahum ci seen réew yi lam yara gisul minhum ci ñoom ahadan kenn fa axasa mu daal di jël ne amuhum seen juri kër yëpp amal xamu fekk waa dëkk ba yéefar yi fa kaanoon dañoo nekkoon làqatu fil waadi ci xurwa fa jaahum daal di dikk ci ñoom asariixu kuy xettali ko ne leen yéen seen alal jëpp julli di nangu nañ ko fa adrako ñu daal di dab Basir lay leen ci guddi wa fekk booba raajo on mi ngi ñibbisi fa taraamoo ñu fettante bi nay la ay fett wala ma asbaha asuba ba suba jotee nag ci suba gi iqtatalu daal di xeex alfariqaan ñaari kuréel yi qitaalan sadidan xeex bu méttee métti xataa qutala ba ñu rey xaalibul muslimina la ëpp ci jullit yi wa juriha daal di am ay gaañu-gaañu Basir jurhan sadidan gaañu-gaañu yu métti sax xataa zona bañ jorti ne annahu maata dafa dee wala man sarfa ba nga xam ne dem na anhu bàyyi ko fa aladu noon yi te xaamala ndeysaan mu jëm soox ba ñëw xataa jaa ba mu dëkk ila rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam wa axbarahu mu daal koy solo nag alxabaar li xew nag wa fi ramadan ci weeru koor ba arsal yónni na moom alayhi salaam ko ñu wax Xaalib ibn Abdillahi al-Laysi ila ahlil Mayfaa gox bu ñu wax Mayfaa fii mi'atin wa salaasina rajulan mu ànd ak téeméer fanweer ci ay combattant fa saaroo ñu dem xatta hëjuma ba ñu attaqué alal xawmi yéefar yi fa qatlu ñu rey baax na ñenn ñi wa asaru ñu jàpp aaxari na ñeneen fi asnaa'il harb ci biir guerre bi nag taara na dàq na Usaama ibnu Zaydin rajulan benn waay minal musrikiin ci yéefar yi wala maa raa ba nga xamee ne gis na almusriku yéefar bi almawti ne moom day dee parce que léegi Usaama dab ko mi fii yeddi Usaamata te sahadu mu ne ashadu an laa ilaha illa allah ashadu anna muhammadan rasulullah fa zana jort nag moom Usaamatu ne anna aduha noonam bii innama xaala xamal ne wax na zalika loolu te xallusan pour bëgg a mucc kese fa qatalahu Usaama daal koy rey wala maa raja ba nga xam ne ñibbisi na almusliman jullit di ilal madina ñëw madina wa axbar ñu daal di solo rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam bi faalati Usaamata li Usaama def ne ko dafa am benn waay bu mu dàq ba bëgg koy rey waa dine ashadu an laa ilaha illa allah ashadu anna muhammadan rasulullah mais teewul Usaama rey ko qaala yonent bi alayhi salaam nag ak qataltahu ndax da nga koo rey baada an qaala ginnaaw ba mu waxee laa ilaha illa allah fa kayfa tasnau yow nag ngay def ak bi laa ilaha illa allah qaala mu ne ko yaa rasulullah innama qaalaha xamal ne da koo wax mutaawisan pour bëgg a mucc rek bëgg a mucc min al qatli ci rey gi keese boo tax mu wax ko qaala alayhi salaam yonent bi ne ko fa hëlla saxaxta lu teewoon nga xar an qalbihi xolam fa taalama ba nga xam ne as-saadiqu ndax moom la muy wax ku dëggu la am huwa kaazibun wala moom dégg nee na la muy wax gëmu ko ah fa qaala mu ne ko yaa rasulallah istaghfir li jégalul ma yàlla qaala alayhi salaam fa kayfa bi laa ilaha illa allah nooy def ak laa ilaha illa allah fa maa zaala mu continue yu karruhaa di baamtu loolu rek xataa tam man naa ba mujj sax mébét moom Usaamatu annahu ne moom lam yuslim ay bu tuubul woon dugg ci islam qabla zalika al yawmi lu jiitu tey réccu na ndeysaan wa anzala daal di wàcc allahu yàlla fii zalika yàlla moom wàcc itam taxul mu dal ci kaw Usaama dafa wax ne rek laa taxulu bu leen waxati li man alxaa koo xam ne sànni na ilakum jëm ci asalaama nuyoo nga naan ko lasta mooma ne doo jullit tab taxoon na ngeen di sàkku aradal xayaati dunia poñaxati dund àddina pour bëgg a jël màngam ay juróom rek fa indallaahi nekk na fa yàlla maxaanimu kasiir mànga yu bari léegi nag bi li amee sama amar topp daal digal moom alayhi salaam Usaamata an yaatiq na goreel raqabatan jaam kafaarat ngir kafaaraa ko li mu rey ki mu rey li annahu qatla xata'in rey njumte voilà boo rey julli ci njumte da ngay goreel jaam xata'in dégg parce que rey njumte la moom pour moom yéefar la pour moom yéefar la rey waaye rek ka mu rey yéefar la bu fekkoon dafa nit dafa rey jullit ci njuumte kooku day joxe diya ba pare dégg nga daal di goreel jaam mi kenn moom pour moom yéefar lay rey erreur bi ci moom diggante yéefar la rey ak jullit foofu la erreur bi nekk
moo tax day goreel jaam kese ok beneen unité militaire beneen sari mi ne saraya mi ngi nii fi sawaal ci weeru korite balaxu xabaar ñëw na ci alayhi salaam ñu wax ne ana Uyayna ku ñu wax Uyayna ibn Hisn kat waada joxante na rendez-vous jamaata ak benn mbooloo men Ghatafaan ci gir Ghatafaan yoo xam ne kaanoo nekkoon nañ mu xamee ne place xariban fu jege men Xaybar bi ardin ci dëkk boo xam ne ismuha àll boobu mi ngi tudd Yamnun wa Xibaar noonu la place ba tudd lil igaarat pour ne dañoo bëgg a attaqué alal madinatul munawara fa arsala lahum daal di yónnee ci ñoom Basir yonti moo yónnee Basir ibnu Saadin fi salaasimi ati rajul ñetti téeméer combattant fa saara ñu dem ilim ci ñoom yekk mu noonu dañoo nëbbatu anhaar bu bëccëg jotee way sura ñu dox al-layli ci bu guddi jotee hatta ataw ba ñu agsi mahidatum seen place ba fa asaabu ñu daal di nangu na aman seen ay juri kër kasirat yu bëri wata farax tasaaroo daw ariaw sàmm ye fa axbaro ñu daal di solo xamuhum seen nit leen julliti dàq nañu nang nañ suñ màng ga suñu juri fa fasi waa dëkk ba tiit yéefari wallahi ko ñu daw bi oliya bilaadihim dëkk yi gën a sori fa lañ daw làqatu fi walam yasfir jàppul almuslimin julliti ila rajulayni ñaar gaay lañ jàpp yoo xam ne bañ leen fekk ñoom aslama bañ leen jàppee dañoo tuub sama rajo topp ñu ñibbisi bil xanaa imi indi màng yañ jële foofee ñoom Uyayna ak ñu àndaloon ñu daal di ñibbisi nag ilal madina ci madinatul munawwara wassalaamu aleykum wa rahmatullah